en fait man daal li ma gën a métti li gën a tax sax ma dugg ci live bi mooy Sénégal baalu àq ndax buñ xamoon lu ci tuuma dafa rëy surtout faat bakkan lu toll ni ci nit dee nga ne yaa ko rey sa nit Nabou Leye bu bëggoon a rey comment dire Aziz mi rey na ko bu yàgg mën na ko rey sax nu mu gën a yombee pas ay reyante wala ay jam yenn rey ñaawi jigéen mënul loolu. te bu dee kii moo def lii ñu ne man gis naa sànq ci commentaire yi ñu naan xelam neexul bu dee xelam neexul comme ki wàcc sànq li mu wax nañ xool kan la mës a def dara seen kër ba xam mës na fa def violence ou bien mës na kii wala da gis nga fii nañ waxante dëgg nañ bàyyi bu nit rayee nit ñu naan dafa dof ak xelam neexul genre wala dara fii ku ray normalement c'est justice ay affaire gis nga man lu ma gën a met li ñu def waa Thiès li ñu def keroog moo ma neex ku ray ñu ray la bu aajee taal lu mu mënti def ñu def la ko jël doomu jàmbur yàq avenir doomu jàmbur ni tas yaakaar Aziz dafa mel dama ko xam te xaw ma ko dama ko jooy bay bëgg a dee barki Alxuraan ak waali maa ngi jégalu encore une fois Kaliphone maa ngi lay remercier baax maa ngi door a abonné ci yow franchement lii la ñuy doyee nit lii la ñuy doyee nit mais pas nekk fii di yàq merci encore une fois jërëjëf yàlla fay la merci la voix bismillah salaamaaleykum Aziz na ngeen def waaleykum salaam ne si jàmm en tout cas avant tout félicitations merci information yi àdduna moom nii dong la parce que Sénégal loolu mooy on a beau parler mais mënuñu dindi loolu ci jikko sénégalais. Sénégalais moom loolu jikkoom la dañuy wax loo xamante ni duñ ko xam duñ ko maîtriser du tey rek la li problème yi am Sénégal buñ déggee teel rek na damm na couture boobu TikTok amul sax da ngay gis ñun loolu la ñuy dund société sénégalaise loolu moo tax mu metti nit du la xam du xam foo bokk mi ngi lay xas mi ngi lay wax ñu ñaaw mi fexe nag yàq na sa der ba ñëpp bañ la te fekk xamu la. loolu moom suñ société la quoi qu'on puisse dire ñu nangu ko ñu bañ ko nangu loolu mooy société sénégalaise defante ak wax ju ñaaw dañ koo bëgg te loolu moo yàq société sénégalaise te bu fekkee dañ ne ay jullit lañu waroon nañu xoolaat suñu bopp xam ne yenn yi du jikko jullit nit dangay maandu bala ngay xam ne Sénégal am nañ c'est des problèmes la société est malade d'un côté nga génn Sénégal tuuti ngay xam ba nga dund leneen dund nga xam ne on a des problèmes dañuy attardé ci ay détails te loolu moom moo ñu tardeel wax loo xamul wax jëf loo xamul loolu mooy jikko sénégalaise man bañ naa problème yu bëri bu amee noonu la xoola problème bi fi amoon ay Sonko ak Adji Sarr lu leen na ci nit ñi doon wax te xamuñu ko maîtriser wuñ ko enquête parewul yow doo policier doo xamoo dara mais yow lépp bëgg nga koo xam sénégalais bëgg na nekk maçon bëgg na nekk menuisier mu bëgg na nekk avocat bëgg na nekk juge lu ne xam na ko docteur xam boo ne woon tey feebar bi dina la jox garab na la demal naan ko te xamu ko mais nit ñi leen di déglu nag ak di leen di suivre ñoom ñoo ko def tey bu fekkoon ni dafa taal live fam di wax kenn fekk ko fa waxul am maanaa kon dootul taala ci live ñu on a beau di blâmer koo xamante ni ñu bàyyi victime yi di blâmer koo xam ne deful dara wala banaa dee ñuy blâmer jigéen bi dafa bon jigéen bon moom ku góor ñoo ànd def lu bon ñoom ñaara yam donc dañu war a xoolaat jikko yi ñu rafetaat jéem a changé waat attitude yi baaxut yóbbu ñu fente Sénégal dafa gën a empirer gën a bon gën a te man doo comprendre da ngay dem ba tiit jigéen war ngaa tiit góor war ngaa tiit parce que attitude yi moo yàqu jikko yi moo yàqu dañuy gën a empirer TikTok ñëw nag dafa feeñal nit ñi mais lii dafa yàgg Sénégal waxanteeg defante dafa yàgg dafa am fépp la am ci Sénégal bureau yeeg koñ yeeg kër yeeg da ngay xool kër yi sax loolu lañ fi nekk loolu lañ defante bala nga koy xam maam yar la mag nga toog ak mag di waxtaan ak moom mu lay expliquer li daan am bu njëkk sax si ñoom yu bon moo daan am nit ñi di ko defante dañoo tàmm société defante la ay détails la ñuy bëgg topp ci defante ak di wax lu ñu xamut loolu moo yàq suñu société moo suñu jaamu yàlla day des parce que jaamu yàlla dafa war a ànd ak maandu ànd ak wax loo xam bu ànd ak wax loo gis def lu jëf loo mën mais duñu def jëf lu ñu mën duñu wax lu ñu xam loolu mooy société sénégalaise am nañ nag jikko yu côté yu baax mais dañoo am côté yu bon yoo xamante ni mënta bokk ak jaamu yàlla ndax du dem lu tax ñu sonn te di suñu dëkk yi ñooy jàpp ñooy julli tubaab bi jàpp ñu julli ñu ñooñu gën a avancé nañu xool ubbiwaat suñu xel yi ñu xoolaat lan moo ko waral fi nit ñi di jàppoo di julli foofu xanaa la ñu waroon gën a am jàmm te pourtant am nañ lu ne mais mënuñu avancer parce que jikko yi moo bon defante yu bon waxante yu bon tant que yàlla nee na yéen a ngi defante lu bon waxante bon may wàcc ay balaa ci seen kaw te du ngeen ci mun tus te loolu moo ñu dal bu ñu changé woon jikko yi rek kon léegi dinañ dem parce que ñu ngi jàpp ñu ngi julli am nañ yenn côté yu baax mais dañoo yàq lépp ndax wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw loolu moo tax du ñu dem fenn nag jërëjëf merci kontaan nañ la voix jërëjëf Sista Niass yaakaar naa ni yow la bismillah Kali naam alhamdulillah yow Kali xam nga yow yaay suma broda nga toog keroog rek si guddi nga ne dangay bàyyi bés mu ne ma di la seet démb dama laa gis rek ma ne alhamdulillah yow tamit dee ñëw di wax si kaa Gambia ak Sénégal yow noo ko dee waxee day nit ñi yow defu loolu bon dama laa nama mbayaan si jàmm
waaw ñu ngi sant bu mun baax nga di wàññi heure yi waaye dee ñëw pour nit ñi yéen di la ñii gis suñu xel di dal. yéen ñii di naan kii kan la kii la ñu jàpp ne moo rey Aziz Dabala mooy Modou Lo waaw mu ngi Lamine Diaw mais famem dañoo ne kii xel mi neexul waaw bisimilah eggali sister waaw ma ne dee ñëw nit ñi di la gis suñu xel di dal fu mu ne man suma xel dal na yow yaa ma dee wéetali. ndeysaan jërëjëf su ma nekkee suma liggéey kaay yal na la yàlla teg loxo dee nga. amiin ñu bokk la mun nga di wàññi di. dafa am ku may oo. mun nga di wàññi heure yi waaye dee ñëw if 3 times a week ngay waxtaan ak ñun si affaire yi àdduna ak yooyu xam nga. inshallah nekkal si jàmm dénk nañ la yàlla dégg nga yal na yàlla yokku place bi laamee doole dañ leen namoon kali billahi ñëwal waaye. jërëjëf thank you. yow yaay suñu brother thank you we love you. jërëjëf. baal la bi si suuf jërëjëf baal la bisimilah. asalaamaaleykum Kali naka mu. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi sant wér alhamdulilah. maa ngi am jàmm. ñu ngi sant wér alhamdulilah. ñun ñu ngi ba États-Unis di leen di suivre quoi vraiment gis nañu information yi. jërëjëf. mais franchement ñu ngi ñaanal ki nga xamante ne moo génn àdduna. yal na ko yàlla yërëm. amiin. ñu xaaral ko aljanna. amiin. ki nga xamante ne tamit aussi moo def ñaaw def bi nii. gars yi di wax ne kii xelam neexul ah man de yal na ma yàlla baal mais xel bi moom pour man moom kooku xelam neex na dara dalu. parce que naka la mën a dem defi ji dem rey ji keene ba pare ñëw toogaat xalaatuwaat. ne ki nga xamante ne moo ma gis su ma ko reyul mun na ma dem boole. donc xam nga kooku borom xel moo koy xalaat. exact. kon nag noonu la quoi kon lii moom gars yi moom waruñu ko bàyyi muy yomb quoi. yàlla baax na. noonu la vraiment kontaan nañ ci yow Kali kontaan nañ ci information yi. jërëjëf merci Balla nañu waa Amérique yëpp donc gars yi fépp sénégalais nekk ci àdduna bi di ñu seetaan ñu ngi lay kontaane am na ñoo xam ne bëggunoo dugg parce que xamuñu TikTok mais ñu ngi suivre boobu ba léegi am na ñoo xam ne macha allah ñu ngi tappate am na ñoo xam ne ñu ngi partage am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel muy fépp nag yàlla fay leen waaw ñun moom mbir mi wutuñu si buzz gis ngeen léegi sax dama defoon photo Aziz mais dama ko mujj dindi sax finalement parce que dañ bëgg ñaan suñu borom fee mu tëdd yàlla na ko borom bi yërëm xaare ko aljana fa yaramam sedd guy foofu ak ñu fa fekk ak ñi ko fay waaji fekk yëpp donc encore une fois information bi ma leen di jox man je tâtonne pas kii ma leen yónnee photom dañ ma ko yónnee te ki ma ko yónnee du waxantu wax dëgg fa yàlla kii la ñu jàpp gum ne moo jëf ji nga xam ne am na foofu ca Technopole jàpp nañ ne kii di Lamine Diawo ñu tuddee ko Modou Lo kii ngeen gis ci photo bi moom la ñu wax moo def jëf jooju waaw mais nag famem ñu ngi génn di def déclaration ne kii léppam di kul maanaam ay nagam naan siwunu waaw léegi nag loolu day des ci loxo police parce que loolu day am fii France parfois nit jàpp nit rey mais après bu ko yoon tegee loxo dañu koy yóbbu hôpital xool est-ce que nit ki nagam yépp dikkoon nanu bu nu xoolee ne que vie si manqué na dañu koy yóbbu ci ay hôpital daal di koy faj bu ko defee lu bari du ko si fekk waaw mais bii nag Sénégal la léegi nag sunu police ak sunu gendarmerie am nañu seeni ay machine parce que nit tamit Sénégal boo déggee ñu ne nit dof na rek day fekk mu def taatu neen déedéet souvent dañuy naan nag dof yee ngi ci biir nit ñi néew ma nag ba léegi kii dafa dof sama wax dama bëgg mu leer souvent mag ñi dañuy naan dof yaa ngi ci biir nit ñi sénégalais ku nu jàppee dof mooy kuy def taatu neen tandis que ñu bëri dañuy tàggoo seen xel dañuy perte réseau loolu nag police moo ko mën a liggéey ak gendarmerie ak sunu hôpitaux yi foofu Sénégal comme famem mu ngi génn mu naan kii day perte réseau dinañ ko yóbbu saytu ko xool est-ce que souvent réseau bi day dem xëy na jour ba muy def jëf jooju réseau bi dem na waaw buñ ko defee nag dinañ ko jàpp daal di ko épargner balaa muy defaat jëf ju mel nii waaw bu dee côté diine bi lay bu dee nit ki bi ngay def yenn jëf da nga tàggoog sa sagoog wala tàggoog sa xel xëy na am na lu si diine la gi wax xam nañu lu ñu waxut waaw parce que souvent tamit nit buy jëf yenn jëf yi xëy na mu tàggoog xelam tàggoog sagom waaw allah alamu yàlla moo xam donc daal de toute façon man duma toog kii nee na Kali yow nit nga nit kay la boo ma bëggee def dëmm nag wala noo xóor nga def ma ko neewuma dafa dof dama ne famem
ñoo ne dafa tàggoog sagom mën naa nangul famem parce que consulté wu ma ko bul gis nit sol xaftaan sol sabandoor def jasneer toog nga jàpp ne dofut dof yee ngi ci biir nit ñi sénégalais pour ñu ne nit dof na rek day fekk nga def taatu ne di lekk si mbaliti néewuma ba léegi dafa dof de loolu dañ koy bàyyi yoonay def liggéeyam ba léegi mais famem ñoo wax loolu ñoom ñoo dëkk ak moom xëy na souvent mu jékki-jékki def ay taatu neenam souvent mu fëgg kër yi di dóor papam wala yaayam loolu après enquête bi dina eggali loolu yëpp dama ne encore une fois man kenn du ma yóbbu kër yaama di tax famem ñoo déclaré ne kii dafa tàggoog sagom souvent nag nit di nga gis yéen seen bopp ngeen gis nit ku wéradi parfois mu ñëw si yéen nga ne ko kaay añ mu toog raxasu añ naanal boisson mu naan mu ne jërëjëf parfois mu romb kaay añ mu ne seen nangam taanu ndey mu saaga seen ndey fekk rawaan yee ñëw day am de lim leen wax nii si banlieue laa dëkk xam naa bu baax lim leen di wax coach bismillah coow li am si réseaux sociaux yi bëri na ba tey jii nee nañu jàpp nañu ki def jëf ji moo nekk nii loo bëggoon dolli voilà bismillah inna waliyallah salaamaaleykum wa rahmatullah kali comme dab rek laata may dolli lu mu munta doon en fait dañu leen di sant dañu leen di gërëm et que damay wax ne nag sincèrement mooy posture bi ngeen am mooy dëggantaan nitu jullit mais mooy en tant que sénégalais et en tant que citoyen surtout nag yow boo xoolee wax nga fi nga war a waxee wax nga moment bi nga war a waxee taal nga live fi nga ko war a defee xam nga nag kali Sénégal dafa xaw léegi nakaree trop wax naa ko sànq ci benn émission télé je me suis dit que ne tey boo xoolee ñun psychologue yi sax war nañu xotti suñu diplôme ya maanaam jaratu ko parce que ñëpp psychologue lañ tey daf mel ne Sénégal ñëpp analyste lañ ñëpp boroom xam-xam lañ ñëpp ay psychologue lañ man nag yàlla daa dogal yëf yi bi mu fi xewee ba tey dama amoon benn posture bu ma am te posture boobu ma amoon démb ak bërki démb analyse bi ma si doon def démb ak bërki démb tey laa ko si gën a mun a def mais dama bëgg a leeral li benn yëf bu ndaw rek muy sama xarit que ne par exemple ñi nga xamante ne dañuy écarter par exemple Soukeyna définitive dañoo xamul peut-être lan mooy loi lan mooy yoon lan mooy justice parce que justice tey d'abord bu ñu mënee gis ne nit bi dee 72 heures ci ginnaaw wala 72 heures ci kanam ñi mu lëkkalool ñi mu nekkalool ñooñu justice daf leen di soxla pour ay laaj c'est-à-dire il faut que ñu bañ a maanaam ñuy écarter yenn nit ñi complètement rawatina kali tey nattuma ko sama bopp mais tey man ak yow bu ñu doon ànd ñëpp xamee ñu man ak yow tey defe naa man mi suñ ma defee jëf ji yow kali di nga bokk si ñi nga xamante ne yoon daf lay tuddee suspect wala mu soxla la un élément boo xamante ne c'est-à-dire mun na la laaj ay laaj ak tontu pour mu mën a xam ay piste d'orientation kon du la écarter c'est-à-dire yoon mënu la écarter yoon daf lay soxla d'abord pour des pistes d'orientation mun na am sax ci question parce que yaa gën a xam coach de telle sorte que xam nga coach kan la musoon amal problème xëy na laaj bi mu lay laaj dina xamaale que ne dina am lan mooy par exemple yow mënul nga xam ne coach am naa kii problème wala am naa kaa problème wala coach kañ la fa gëj wala temps peut-être yooyu dina gën a jox salo même par exemple ñi gis ne kii di Soukeyna par exemple yóbbu na Aziz bi mu feebaree bi mu ñëwee moo ko déposé et tout donc xëy na foofu waroon na yoon daf koy woo daf koy laaj fan nga ko déposé kan nga ko déposé est-ce que sax en cours de route bi nga koy déposé Aziz waxul téléphone sa kanam joxantewul te kenn rendez-vous est-ce que déggoo ko mu wax kon par la force il faut que yoon woo ko pour ñi koy écarter wala pour yaakaar ne affaire de c'est-à-dire xaritool wala tiiñal wala leneen ak leneen il faut ñuy Sénégalais jaawale ñaari moo la ñuy jaawale ñun dañuy jaawale suspect ak accusé c'est ci en loi maanaam suspect du yow yaa def mais dañ laa suspecté maanaam dañuy xel day njottu ka ne war nga mën a xam dara war nga mën a yaakaar nañ ne yow ci au moins war nga mën a bokk ci yëf man nag kali xam nga yëf yi bi mu amee ba tey bi gaa yëpp waxee dama yàgg a wax ne Aziz mi dañ ko rey mais dañ ko rey boo xamante ne reyu toroxal la parce que analyse bi ma def ci bi ma déggee nit ñi wax ñëpp te kali sincèrement képp kuy borom xel soo nitee nga am xol ngay xalaat mu leer na la leer yàlla que ne lii fi jot a am témoignage yi parce que témoignage yi rek dafa firi lu bëri dafa wax lu bëri mais dafa tax ñu mën a suspecter ñu bëri ci yëf yi ndax boo xoolee si waxuma dernière vidéo boobu nga xamante ne dañ ko flammé di wax ay danger et tout ça mais dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo gën a jege Abdoul Aziz ñoo dëkk ak ñoom ñoo dëkk ak Wally mais ñoom ñoo def ay témoignage te bi ñuy def témoignage da ngay dégg ne dëkkandoo bi moom ci boppam mooy surtout ki defoon visage bi mu masqué ci bi muy wax ci Sen TV dafa confirmer que ne samedi gis na Aziz
dimanche gis na Wally ci balcon bi donc foofu dafa gën a joxe parce que dafa am ñu doon yóbbu affaire bi bas bisu samedi bi loolu dafa gën a jox écarté bisu samedi bi que ne bokkul ci yëfi drame bi suy am tragédie bi suy am moo ngi am diggante dimanche lundi ak mardi et que ki gën a dëggal loolu confirmer ko mooy xaritu Abdoul Aziz bi wax que ne moom dimanche bi mook Aziz ñoo nekk ba 19h dëkkandoo bi wax ne le dimanche si boppam gis na Wally ci balcon bi donc man dama jàpp ne lépp luy xew mu ngi xew ci guddi dimanche jàpp ji fi nga xamante ne mooy lundi mais xam nga Kali nag wax sooy wax parfois li tax yoon suspecté ñooñu ñëpp wax et que xel mu nangoor ko mun a wax par exemple je prends un témoignage xaritam bi wax ne dafa am benn waay bu ñuy wax Papa Medina moo leen tàmm di leen yónnee paasu màggal déjà pour ma wax la xel li mu war a gën a mën a nangu c'est xaritam boobu wax ne dafa am benn waay bu ñuy wax Papa Medina daf leen yónnee paasu màggal tey nga dégg que ne kooku wax ko ba pare ñuy dégg ne Aziz biñ koy rey dañoo vider xaalis bi règlement de compte la période màggal kooku justice par la force daf koy woo pour xam xaalisu màggal bi est-ce que nekkuloon règlement de compte ñoom ñaar est-ce que sax mënul indi coow est-ce que kooku par exemple kooku day bokk ci suspect yi nga xamante ne peut-être enquête moo koy mën a délacer enquête moo koy chargé muy benn ñaareel bi mooy xam nga bi gars yi waxee que ne dañoo yendoog moom samedi jàpp ji dimanche mais Kali bul fàtte ne règlement de compte justice yaa gën a gis nga jàpp nit boo xamante ne coow bi vendredi la woon wala mercredi la woon ci biir kër gi ñooñu dem ba 5 jours ñëw def règlement de compte bi kon peut-être dañuy xool que ne ñooñu ñu nekkaloon ci ban circonstances yi ñu nekkoon ci yenn jamono lañ nekkoon nan lañ nekkee maintenant xam nga bi waa ji di def témoignage man dama jàpp ne Wally moomu ñu rey Wally laa gëm ne man chaque jour bii wax laa wax te fii laay taxaw que ne Wally mi nga xamante ne mooy xale bi li tax ñu rey ko mooy waa ji si boppam soit Wally daf ko tijjil wala Wally gis na leen xam na ne Wally moo ngi fa bi Wally génnee dem bàyyi ko ak ki nga xamante ne mooy Aziz dama jàpp ne soit foofu la xokkatale Aziz wala beneen version bi mooy soit du benn nit moo rey il faut que ça soit clair su dee benn nit moo rey parce que gëwuma ne nag benn nit dina mën a dóor di rey Aziz Wally lu mu yambar bañ a réagir wala bañ a daw génn pour wuti ji wàll wala leneen ak leneen kon foofu lenn rek moo fi mun a am soit rey la boo xamante ne du benn nit moo ko def wala su dee benn nit moo ko def kooku lu mu ko defee mooy soit moom Wally gis na ko bi muy dugg Wally xam na ko boobu nag bañ na Wally yoole ko bi Wally génnee dem bi mu defee Abdoul Aziz li mu koy def ba pare peut-être mu xaar Wally ñëw moom mu rey ko et que boo déggee si dëkkandoo yiñ dëkkal ñoom ci boppam dañoo wax ne dégg nañ ci lundi bi ñaari yuuxu dégg nañ ay yuuxu 8h mais déggaan nañ yuuxu 16h est-ce que du 8h la ñu rey Abdoul Aziz est-ce que du 16h boobu la ñu xaar ba Abdoul Aziz ba Wally ñëw ñu rey ko liquider ko mais xam nga li garaaw dinaa wax ne suspect yi gënoon garaaw ci Soukeyna pour ma wax leen ko tey pour ñi nga xamante ne dañuy am dut yépp képp kuy nit njaay dafa am kenn koo xamante ne da doon jéem a seetal Soukeyna mais wax bi mu wax devant la barre yoon dafay njëkk a def suspect ki nga xamante ne mooy Soukeyna et que ma wax la ko lu tax Magu Aziz dafa ne bi mu duggee bi Soukeyna wootee 3 jours woote ba sonn jotu leen bi ñëwee dajji buntu bi ñu gisee Abdoul Aziz ci buntu bi directement moom mooy expliqué moo ne Soukeyna moo ko wax xool leen ci salle de bain bi et que bi ñu xoolee salle de bain bi lañ gis xale bi nekk foofu xale bi dee c'est-à-dire attention parce que justice maanaam yenn expression yi ngay def yu banal expression yooyu lay utiliser gis nga keneen moo ko wax pourtant keneen moo ko wax keneen kooku wax ko daf ko en fait daf koy dugal pourquoi daf koy dugal parce que psychologiquement on va se poser la question Soukeyna ne daa toog 3 jours gisu ko wala 2 jours depuis bi mu feebaree gisu ko lan moo indi xelu Soukeyna mi nga xamante ne daa dugg ci biir néeg bi rek première réflexion mooy xool leen ci salle de bain bi alors qu'on parlait de quelqu'un qui est mort ñoom ñu gis ko taluñu Abdoul Aziz tout ça mais dañoo xool directement xalaatuñu xale bi liggéey na xalaatuñu keneen mais ñu ngi xalaat beneen nit dee na nañ xool nit boobu ci biir salle de bain bi il faut que ça soit clair c'est-à-dire wax yi maanaam wax yi nga xamante ne dañ ko wax ñoom ça peut être des mots yoo xamante ne mun na leen dugal moo tax nag man damay faral di wax ne ñi ànd ak Abdoul Aziz sax ci coup bi dee bi kenn mënu leen si écarter parce que affaire xaalis boobu nit mën na la sës rëkk bañ laa rey mais jaay la léegi loolu nag yoon moo ko mën a tracer maanaam Kali loolu yoon moo ko mën a tracer benn d'abord Soukeyna jaadu woon na gars yi xam jour bi nga xamante ne dafay jóge nekk fa moom ak ñoom day yéenim ak boogaa yi tout ça kan moo njëkk a dem kan moo fa des
nan lañ demee ñoom ñëpp jour bi nga xamante ne xam nga xaritam par exemple bi wax wala xaritam bi nga xamante ne pourtant daf kooko gën a neex a suspecté parce que koo nekkal mu feebar nga nekk ak moom ba 19h nga jug dem mais yow kooku nga dem 19h dafa feebar nga xëy le samedi dimanche woo ko lundi woo ko mardi bañ lay woo di la wax ne deena teg nit boo xamante ne sax xarit la yéenay ànd guddeeg bëccëg yéenay waajal sax dem màkk dem autant pour moi màggal tey kooku boo mënee nekk ak moom mu feebar yow nga amoo lu dul jékki-jékki jot si deena te yow nga waroon mën a xëy laaj ci jur la def c'est-à-dire c'est ça des suspects et suspecté c'est pas accusé Sénégal nag boobu problème la ñu am maanaam dama gis ne ñiy wax ñëpp mooy dañoo am benn problème dañoo am problème ñu suspecté la ak ñu accusé la et que suspecté nit bi mooy da ngay jàpp ne nit bii mënu ko